wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ci yàlla fii ñu nekk nii allahu akbar fii ay nitu aljanna ñu fii lañ ne woon allahu akbar yàlla nañ yàlla boole ñun ñëpp yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna ñoo xamante ne alxuraan da leen tudd yàlla kontaan ci ñoom nekkoon nañ fii moom mooy alxudaybiya bi ngeen di dégg sulxul xudaybiya macha allah mooy pacte de xudaybiya Makka subhanallah kaaba gi sori na fi may tuuti rek entrée la daanaka booy dem macha allah ci kaaba gi ca xaram Médine sori na lool fii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon mooy que ni lu ñuy waxee pacte de Xudaybiya sulhul Xudaybiya mooy benn trêve nga xam ne dañuy arrêté xeex arrêté guerre entre ñoom ak waa Quraysh mooy ñi nga xamante ni ñoo doon xeex l'islam jullit ñi bañ nekkee Makkatal Mukarrama ñu sonnal leen ndax seen jaamu yàlla ñu dóor leen am ñun ci rey ay ñoom Sumayya ay ñoom subhanallah Yaasir ñu rey leen di sonnal sahaaba yi subhanallah ay Ammar ñoom ñëpp yonent bi sallam ne leen nañ def hijra ñu dem Éthiopie après finalement ñu demaat Madina ba l'islam yonent bi sallam dafay gàddaayam dem Madinatul Munawwara état am fa macha allah jullit ñi am doole mu tabax jàkk ñi dafa diggante sahaaba yi mu jël décision ñëw ne dañuy dem defi umra adaul umra ba ñu ñëwee yëfar yi bañ leen déggee ñu bloqué leen ne du ñu dugg année boobu fii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon ak sahaaba yi ñu def lu ñuy wax mooy que ni signature diggante ñoom jullit ñi subhanallah jël décision seen diggante ñoom waaye jël pacte seen diggante ñoom d'abord ak borom bi subhanahu wa taala ni duñu mooy yàlla duñu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu leen digal rek loolu la ñuy def yàlla moom lay tudd ci alquran ne laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka tahta shajara ca suratul fath yàlla dafa kontaan jalla wa ala ñi nga xamante ne moom mooy sahaaba yi nga xamante ne ñoo jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayanteeg moom borom bi subhanahu wa taala mooy ci suufu garab gi fii nii moom moo nekk nii fii mooy Xudaybiya ñu daa fii de signature yoo xamante ni dafa dimbali jullit ñi pour ñu bàyyi di leen sonal bàyyi di leen rey macha allah ba ci jamono jooju sax la ñu bari la yàlla ubbi seen xol sax ba ñu daal di jublu ci li nga xam mooy l'islam lu mel ni Xaalid ibnul Walid ak ñi nga xamante ne moom mooy Uthman ibnu Talha Amr ibnul As ak ñeneen allahu akbar kon mbokk yi ci gàttal mu ngi nii sul Xudaybiya li ma ciy wax rek mooy que ni ñooñu yàlla kontaan na ci ñoom est-ce que ñun yàlla kontaan na ci ñun suñ bëggee yàlla kontaan ci ñun mooy ñoom lu ñu gëmoon ci lu ñu newoon rek lañ ci nekk naam wa in amanu bi misli ma amantu bi faqad ihtadaw su dee tegu nañ ci yoon bi rek yàlla kontaan ci ñun yàlla na yàlla gisuñu leen yàlla na yàlla boole ñoom biir aljanna allahumma amin ya rabbal alamin yàlla dugal ñu aljanna amin ya rabbi